Je m'appelle Aliou Sané, coordonnateur du mouvement Y en a marre et membre du groupe bi nga xamante ni ñaari fukk organisation société civile ñoo ko sëkk ci mbirum loi d'amnistie bi nga xamante ni groupe parlementaire majorité présidentielle proposé na ci benn loi d'interprétation di wax rek ni gannaaw bi ñu defee ci fan yi ñu jóge benn communiqué bi nga xamante ni 20 organisations société civile yooyu ñoom ñoo ko fësal dañuy ñëw rek di biralaat bu baax a baax woote bi ñu woo majorité présidentielle woote gi ñu woo njiitu réew mi ak gouvernement am pour que loi d'interprétation bi nga xamante ni yëkkati nañ ko mu jëm ci mbirum loi d'amnistie initiale bi fi nguuru Macky Sall tegoon mu indi ay kàddu yu bari ay gis-gis yu bari ay gis-gis yu woro ci askanu Sénégal yépp ndax loi bi ni mel du n'importe quelle loi ndax loi la bi ñu voté woon bi nga xamante ni dafa doon baal dafa doon effacer lépp li nga xamante ni ay ñaawteef la woon ay nit yu ñu rey ay nit yu ñu torturé ay plus de 2000 détenus yi nga xamante ni tëj nañ leen ci kasu Sénégal yi ak yeneen ñaawteef loi wu Macky Sall boobu dafa jógoon pour effacer ko bu ñu ñëwee ba loi d'interprétation majorité yëkkati ko mu am ay kaddu ak ay gis-gis yu fësanti ko ci société sénégalaise bi yépp ñun société civile dañu daal di woon yëkkati suñuy kàddu jëmale ko ci nguur gi pour que ñu ibbi ay waxtaan sekku ko ñépp ñi nga xamante ni am nañu yeneen kàddu fexe ba déggoo ci objectif bi nga xamante ni naam objectif bi benn la société civile bi li mu ci jàpp mooy que la justice doit être faite que vérité dëgg dafa war a jib ci mbir mi naka lañ ko war a defee ak nan lañ ci jëmee ba ñépp déggoo ci ñu mun ci jëm ci ni mu gëne loolu mooy kaddu société civile bi donc kaddu googu dañ koy biralaat tey wax rek ni loi d'amnistie interprétation bi nga xamante ni dañ ko ci indi warul doon interprétation boo xamante ni day favoriser benn justice non équitable c'est-à-dire justice bi nga xamante ni day mel ni fas bu ñu ngalab ñu takkal ko ay œillères fenn rek lay gisee mu am yeneen ak yeneen yi nga xamante ni justice bi ne serait-ce que pour l'éclatement de la vérité war na ci gëstu pour que li ñu dund entre 2021 ak 2024 ñu tirer ci tous les enseignements toutes les conséquences képp ki nga xamante ni yenn yi ñu lay war a mën a topp ñu war la ci topp pour que plus jamais ça comme ni ñu koy waxee loolu mu mën a am ñu jàpp ni loi d'interprétation boobu justement warul doon loi boo xamante ni day am xaj ak seet loolu mooy avis wu organisation de la société civile yi nga xamante ni ñoom ñoo jibaloon bataaxal boobu ci jamono yooyu ci ñetti fan yu ñu jóge tey jii ñu ñëw fii pour ñu feddali loolu. jërë ngeen jëf li ma ci bëggoon a sànni rek mooy lan mooy njëriñu kàddu cim réew lan mooy njëriñu kàddu ak solos kàddu ci suñu ay leader politique ci mim réew bu nekkee ne suñ nekkee ci campagne électorale lu ne mun nañ ko dige lu ne mun nañ ko wax mais bu ñëwee nekk au pouvoir pour la mise en œuvre comme ni nga ko xamee 1960 ba tey ñu nekk ci ay tappale c'est pas normal régime bii warut mën a utiliser majorité pour voter loi boo xamante ne dina indil gilaawaale ëllëg Sénégal ku ne mënoon na ko def ba mu des régime bi ñëpp mënoon nañ def lu ni mel ba mu des régime bii parce que dañu jaar ci ay tartar pour ñoom ñi egsi au pouvoir dañu jaar ci ay jafe-jafe pour ñoom ñi egsi au pouvoir bu fekkente ne les mêmes pratiques ni ko Abdoulaye Wade doon defee jël majorité am voté loo ko lu ko neex Macky Sall di ko defee noonee ñoom ñi bëgg ko defee noonee mais kon fan la Sénégal jëm waa ji sa question bi am na solo nga ne ñoom bu ñu forcé voté ko fan lañu jëm mais nous mettons tous les députés de la République face à leurs responsabilités c'est le moment de le dire que ce soit des députés de la majorité ak surtout les députés de l'opposition
que kenn si ñoom bu mu voté cette loi interprétative te buñ ci jógee 6 jours yi leen yoon may nañ ko saisir def ci recours dem ci yoon mbaxane fi mu doonee benn ñu xeex loi bi ba mu jeex tàkk parce que loolu moom mooy dëgg ku ci nekk assemblée bannière moo la fa yóbbu parti politique moo la fa yóbbu wala beneen moo la fa yóbbu mais une fois que nga yegg assemblée nekkatoo député parti bi mais député sénégalais yi nga mais sur une question aussi essentielle si le Sénégal bokkuñ ci benn xalaat est-ce que dafa war a dañu war a foncer tête baissée dem ou bien dañu war a taxaw c'est ça la question Aliou Sané wax na ko léegi wax bu am solo il faut que je le répète en wolof président de la République dafa def promesse de campagne ne bu mu ñëwee dinañ dindi loi bi waaye dafa jógee ci loolu mu ñëw def ko ci discours 31 décembre muy discours officiel ñu bindal ko mu répété ko mokkal ko mën ko ñu diffuser ko prime time maanaam 20 heures Sénégal yëpp toog di ko seetaan mu ne mu ne dinañ dindi loi bi balaa nga wax waxu tirailleur dinañ dindi loi bii nii waaye léegi kàddu boobu moom xanaa amul solo discours du président officiel 31 décembre à 20 heures Sénégal yëpp toog déglu la Amadou Ba indil la une loi nga ne amoo ci observation bi la ko Amadou Ba indi léegi amaat na ñetti amendement ci kaw loi boobu noonu bi mu la indiloon yow lan moo ci sa kàddu président bëgg nañ xam lan nga xalaat ci loi bii nii ñun ñu jàpp ne loi wum tàppale la et Sénégal ngàcce nga la am société civile ak toutes ces personnes yi qui se sont levées parce que bu ñu jógul woon artu ci ba muy teel xëy na amendement yi ñu ci yokk sax duñ ko ci def c'est ça le sens de notre combat c'est ça le sens c'est ça qui donne un sens à la lutte menée par la société civile c'est rappeler aux politiques lii mooy dëgg bi lii moo dul dëgg bi dee lañ ci taxaw loolu moom mooy suñu combat encore une fois suñu objectif c'est quoi ñoom seen objectif c'est quoi nee nañ ñun ñoo bokk objectif yoon bañ ko bëgg a jaaree la ñu d'accordul parce que yoon bi ñu bëgg a jaar ñoom yoon la boo xam ne fas bu ñu jël la ngalab ko muy xool benn direction ñu jéng suñu justice bi maanaam une justice sélective une justice à 2 vitesses ñun ñëpp c'est les mêmes termes qu'on utilisait il y a même pas 1 an pourquoi aujourd'hui ce même débat ñëwaat encore sur la place publique c'est parce que aujourd'hui ñoom ñoo toogee ci position wu tegaat askan bi une justice sélective loolu ngeen nañ ñu toog di ko seetaan du ñu ko nangu on ne va pas l'accepter on se battra nag ci lu ñu mën avec tous les moyens yu ñu am mooy wax ci yéy ci yàbbi ci lépp lu ñu yoon may ñu def ko waaye bu ñu demee ba fin bi ñun dugguñu biir assemblée ñuy dugg biir assemblée la ñuy mettre face à leurs responsabilités vous êtes des députés lii mooy première loi bu indi polémique au Sénégal sur le magistère de Bassirou Diomaye Faye l'histoire retiendra toi député si tu votes cette loi bi nga xamante ne tu sais que c'est injuste pour le Sénégal c'est pas une loi pour régler les problèmes du Sénégal mais c'est pour indil Sénégal yeneen i problème c'est responsabilité la le Sénégal retiendra tu seras retenu si analu du mauvais côté des députés yi fi nekk parce que Sénégal quand même on peut citer de très bons députés mais comme on peut citer de pires députés et boo bëggee bokk ci liste boobu loolu sa choix bopp la demal nga def ko mais ñun li ñuy wax fii mooy on demande à tous les députés ñu jël seen ay responsabilités bokkal ci majorité nekkal ci opposition askan bi ñoo la fal parti yóbbuwu la foofu bu la parti bi tànnee ba nga bokk ci élection soo yeggee assemblée peuple bi moo la fa yóbbu parce que moo la voté kon da ngay nekk ci question wu peuple boobu député warut a am xàjj ak seen mais c'est quoi député sax de la majorité la mooy député de la majorité c'est quoi député de la majorité député du Sénégal la ñuy wax intérêt Sénégal moo la fa war a taxawal intérêt Sénégal moo la fa war a toog député de la majorité c'est quoi ça loolu mooy lan et puis pourquoi aujourd'hui ñu toog ba tey ñu bëgg ñu indil ay interprétation ci loo xam ne yow àndoo ci woon loo àndul loo koy leeralee man du ma lekk ceebu jën mais baal ma seppi jën bi ak carotte bi après ma mos ceeb bi loolu mooy lan mais non il faut qu'on arrête quand même les Sénégalais ñun nag aussi duñ ay xale ñu bëgg ñu fooyee quoi ci ay caaxaan nañ ko bàyyi nañ teg loi bi ci suuf suñ ko tegul ci suuf yéen députés yi prenez vos responsabilités bu leen ko voté bu jàllee it nañ ko attaqué fépp fu ñu ko war a attaqué ba yoon may dëgg li nga xam ne moom mooy dëgg woote nañ waxtaan adduwu leen garaawul c'était le moment pour que gouvernement bi wane que ne mi ngi ci rupture bi njëkk mooy sa askan am benn parti bu ci jóg jubal benn kàddu bu waroog ba nga bëgg a wax ñooñu tàllal la loxo ne rek kaay ñu waxtaan boo taxaw waxtaan loolu seen rupture la parce que musuñu am ay nguur yu ñuy déglu musuñu am nguur bu taxaw déglu askanam lu mu bëgg a def da koy forcer dem def ko rate ngeen boobu coche
mais des na les derniers remparts sur cette situation ce sont les députés de la République pas ay majorité pas ay opposition. Prenez vos responsabilités demain et ne votez pas cette loi. Si cette loi elle passe yéen députés yi ko voté yépp vous êtes complices de ce qui arrivera Inch'Allah au Sénégal. Mais nag responsabilité mooy na ñëpp taxaw jël seen ay responsabilités. Beneen affaire bi mooy quand les gens parlent de way société civile nangam xanaa tey la société civile amul légitimité wax ci lii tey la société civile amul légitimité wax ci lii kon ñun kenn duñu sàkkal combat bu ñuy mënee kañ lañ koy mënee ak ci lan lañuy wax ak naka lañ koy waxee li ñu jugé ne mooy li juste pour suñu réew te wax ko te yàlla tax wax ko ak sincérité def ko parce que loolu la ñu gëm ci loolu la ñuy nekk te ci loolu la ñuy continuer di nekk. boroom xam-xam yi am xam-xam ci droit wax nañ que ne lii du loi interprétative beneen loi la boroom xam-xam yi ne ci réew bi nee nañ suñ ko abrogé su fekkee ne législateur bi waxaat na ci biir def une loi express que ne mun nañ ci delluwaat ginnaaw boroom xam-xam yi théoriser nañ ko kon la responsabilité incombe aux députés aujourd'hui comme ni ñu ko waxatee nañ jël seen ay responsabilités loolu moom mooy li nga xam ne mooy dëgg. La forcing, on va prendre acte simplement. Mais je pense qu'il ne doit pas y avoir forcing. Quant à la légitimité ou non des députés à prendre une initiative parlementaire de ce genre, je pense que les députés qui étaient là en 2011 avaient une légitimité. Pardon. S'il vous plaît, est-ce que... Oui. Oui, c'est bon. Quand en 2011, le président Wade a voulu modifier la Constitution, il a voulu passer par ses députés pour supprimer le quart bloquant, donc le deuxième tour. C'est ça qui est à l'origine du mouvement M23. Est-ce qu'on devait dire simplement ces députés sont légitimes, donc ils ont le droit de voter des lois à notre nom, même si ces lois, même si nous les estimons étant des lois qui ne vont pas dans l'intérêt des Sénégalais. Je donne juste cet exemple. Est-ce qu'on doit laisser tout le temps les députés aller dans le sens voulu par le parti au pouvoir? Non, je dis non. Sinon, c'est les mêmes députés qui, à la veille des élections, avaient voté une loi pour permettre au président Macky Sall de reporter les élections. Est-ce qu'on doit dire que ces députés aussi avaient une légitimité de le faire? Donc, on ne peut pas dire qu'à chaque fois que les députés votent une loi, qu'on puisse considérer que c'est des lois qui vont dans le sens des intérêts des citoyens. Parfois, il faut taper sur la table, alerter pour dire attention, attention, parce que ces députés sont censés nous représenter. Et donc, quand on voit qu'il y a problème, on est en mesure de taper sur la table pour dire non. J'ai donné juste deux exemples. Des exemples, on peut en citer à l'appel. J'ai cité l'exemple du 23 juin, l'exemple donc de la volonté de Wade de vouloir modifier la Constitution. Si on était resté les bras croisés pour dire oui, c'est des députés, ils sont légitimes, on les a élus, ils ont le droit de voter une loi qui modifie eh bien, la Constitution pour supprimer le second tour, mais il n'y aurait pas eu alternance. Si également on avait croisé les bras pour dire que voilà, les députés, ils ont la légitimité de voter des lois, donc c'est leur droit de reporter les élections, de donner caution au président Macky Sall de reporter les élections le jour du démarrage de la campagne électorale en 2024. Vous voyez donc que c'est pas toujours intéressant de suivre les députés, parce qu'en général les députés sont plus pour leur parti que pour le peuple en général.